Hello everyone, ladies and gentlemen. Welcome back to your YouTube channel. Our lesson today will be focused on how to talk about the weather. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi suñu leçon tey dañuy wax lu aju ci wàllum climat bi wala jaww ji. Tàngaay beeg seddaay beeg yu demee noonu dana leen wax tamit naka la ñuy laajee nu jaww ji mel wala nu climat bi mel kon xam naa dañuy tàxalatul ñu del si laytaka dawman qari bi ci njëkk mooy climat nañ ko waxee wala tàngaayu jaww ji lu ci demee noonu niñ ko weeda mooy jaww ji wala climat bi weather su ko defee soo bëggee laaj nan la jaww ji mel nga ni what is the weather like? What is the weather like? man nga laaj loolu naka la jaww ji mel. amaan nga beneen laaj muy how is the weather? How is the weather? boobu tamit mooy naka la jaww ji demee mooy naka la jaww ji mel. su ko defee bu la laajee loolu mën nga tontu the weather is fine. The weather is fine. boobaa mooy jaww ji dafa neex mooy dafa yemuma amul dara lu ko rax te niñ ko bëggee la mel. wala nga ni the weather is bad. bu fekkee jaww ji dafa rax waaw dafa nekk luy déranger wala mu tàng wala yeneen yoo xam ne ni bëggul nañ melul nañ bëgg rek melul nañ bëgg boo am nañu wax the weather is bad. dafa sell jaww ji set man nga wax is clear nga ni the weather is clear. The weather is clear. bu jaww ji dalee ba tey dara yënguwul mën nga wax the weather is calm. The weather is calm. bu fekkee dafa sedd mën nga wax the weather is cold. The weather is cold. bu fekkee jaww ji asamaan si dafa xaw a lëndëm mel ni am aw niir ak yooyu wala mu xiin mën nga wax the weather is cloudy. The weather is cloudy mooy dafa xiin wala dafa am tut wàllum niir ak yooyu. bu fekkee dafa am ay ngelaw yu xaw a tar noonu mën nga wax the weather is stormy. The weather is stormy. mën nga wax ba tey bu fekkee dafa yemamaay mooy jaww ju neex ju jaar yoon nga ni the weather is mild. The weather is mild. bu fekkee dafa poussière mooy jaww ji dafa bari poussière ak yooyu nga wax the weather is dusty. The weather is dusty. bu fekkee dafa tàng nga wax the weather is hot. The weather is hot. bu fekkee day taw nga wax the weather is rainy. maanaam climat bi ñu toll la dafay faral di taw. bu fekkee dafa nugg mën nga wax the weather is warm. The weather is warm. bu fekkee dafa am nees glace keeg yooyu nga wax the weather is snowy. The weather is snowy.
fekkee ba tey jaww ji dafa bari ngelaw yooyu man nga wax the weather is windy. The weather is windy. bu fekkee day lay ab lay mooy ndox mi faral di wàcc ci suba si boo xëyee gis ko noonu mu mel ni genre taw dinañ fooye nga ni the weather is dewy. The weather is dewy. bu fekkee dafa rafet jaww ji naay see rafet lool ngeen the weather is beautiful. The weather is beautiful. mën naa tàngit jaww ji mën naa tàng lool bis yi nga xamante ni jant bi dafay wàcc mu tàng lool nga ni the weather is sunny. The weather is sunny. ba tey am na ñeenti baat yoo xamante ni am na solo loolu dañ koy faral di utiliser mooy it's raining maanaam mu ngi taw. maanaam mi ngi taw. wala it's snowing. Snowing mooy glace gi mi ngi wàcc maanaam nees mi ngi wàcc. ba tey it's thunders. It's thunders maanaam mu ngi yëngu wala mu ngi dënn mooy li nga xamante ni mooy faral di ki ci asamaan si suy taw ak yooyu lu bari nawet la faral di am. bi ci topp mooy it lightens. It lightens mooy mi ngi melax. It lightens maanaam mi ngi melax. kon mbokk yi foofu la ñuy yam ak yéen ba yeneen leçon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm kooru salaam.